salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi leen siyaare bu baax te di leen jégalu su ngeen gisee kii nag xam ngeen ko moom kenn du leen ko présenté Sénégal nag maanaam booy wax dara faaw am ñu wax mais nag nit ki buy def dara te mënu cee jël benn responsabilité booy ba mu baax lii ñuy def nag suñu responsabilité lañu jël suñu initiative bopp lañu jël soxluñ ci keneen waaw lu ñu ci waaye wax nag dékku nañ ko. Adamo dama gis bi Baye Fall feebare si directeur gis naa mu joxe ci ki nga xam ne nii ci laay fam am na ko fa joxe 250 000 kooku nga xam ne feebaru Baye Fall kon bu doon 10% la joxe na ci 2% kon Adamo loolu ma rafetlu naa ko te ñaare ba man damay siifur Adamo yaa dégg Adamo man su ma amoon loo xam ne ni moom laa lay blâmer nga jégal ma mooy sa saage waaw déglu naa tamit benn son boo xam ni yaa koy wax waaye la nga ci wax tamit bisaar na jamono nag daa toll foo xam ne ni kenn ku ne yaa moom sa bopp kenn ku ne yaa yilif sa bopp te connexion bi neex na téléphone yi baax na ku neex nag nga yor sa téléphone yor sa connexion la la neex nga wax la la neex nga def waaye fii lay yem mais yom la xeyam jar naa sóoraale kon Adamo lépp li ngay def da ci xalaat suñu borom te salaat sa ñi doomu aada yi ñi ngay saaga baaxut te ni nga koy defee man nañ la koo delloowee noonu kon nag nga xoolaat neneen dafa gën lii nag damaa jël samay risque yi bopp wax la ko boo ko gisee loo ma tontu baax na yaa ngi dégg soo gisee tontu boobu tamit baax na yéen commentaire tamit li ngeen ci wax baax na sama gis-gis bopp la sama initiative bopp maa jël waxal ko sama bopp lu ma ci góobe gar ko te lu ma ci boxam yéey jaa ngeen jëf